salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen ànd ak Grand Théâtre TV tey nag ñu ñëwaat fi nga xamante ni moo di kër Cheikh Issa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Babacar ñoo lay ziar bu baax di leen ndokkeel di am mbégte ak kontaante bu baax si teew bi nga xam ne teew ngeen ko fii tey ñu ngi si kontaan bu baax a baax di nuyu jaam yàlla yëpp nuyu waa Sénégal ak monde bi yëpp ñu ngi seetaan ñëpp ñu ngi leen di ziar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilah Cheikh Issa xëy na dañ ciy jaar rek jàll parce que tey dafa am ay mbir yu am solo yoo xamante ni ma dégg ne am nga ko fii sa kër gi tax ma jaar fi ngir bëgg ci ay éclaircissement waaye dama koy njëkkee tuuti rek benn information bi nga xamante ni maa ngi faral dégg benn vidéo wala sax may seetaan bu Moustapha Dramé def donte ñooñu bëggoo sax leen tudd waaye man yooyu dafa ma xaw a intéressé tuuti dañuy gis ne Wally Seck buy def événement moom day génn naan yàlla bu mu fees ko fa nar a dem yàlla na ko ndokk dal ndax tey ji rafet na jullit di ñaanal moroomu jullitam ndog dal ko. waaw alhamdulilahi rabil alamina comme li nga wax si laa lay tontu man genre boobu sax wax dëgg bëgguma di si wax ndax ñun kenn xamewuñu si yooyu noonu te wax ju bëri sax ñun dañ ñu ko xamewut da arab toujours day wax ne doomu aadama dafa war di néewal waxam waaw mixaar arab bu ne mixaar mooy koo xam ne day bëri li muy wax chaque jour di répété ay waxam moo tax dañ koy tere wax ju bëri amul njëriñ nit da ngay nekk ba wax jot nga wax li nga xam ne mooy dëgg nga wax li nga xam ne mooy farat ak loo xam ne soo ko waxee ñëpp dañ ci mën a jëriñu aussi ñëpp dañ ci mën a bànneexoo daal waaye nit su fekkee heure boo yëkkatee kàddu rek kàddu gu safaanoo lay doon ay nit ñi da ngeen dee da ngeen dugg safara loolu moom rafetluwuma ko rawatina koo xam ne nee nag sëriñ mooy koo xam ne day dimbalaate aussi di dalal xelu nit ñi waaye war a fekk sax ñu war a dem safara sax nga fexe ba ñaan yàlla ramm leen ñu dugg aljanna sëriñ loolay jëriñ ñu si bëri tey boo gisee ñu dem jokk si sëriñ lu tax ñu dem di jokk si sëriñ pour lan yowmal xiyaamee ñu ma leen a tinu ma leen a ràmm aussi maanaam fii ñu nekk bu ñu nekkee si ay jafe-jafe it ñu ma leen a dimbale waaye tey su fekkee da ngaa nekk si site internet chaque jour guddeeg bëccëg sa kàddu benn wax la da ngeen dugg safara te moom muy wax noonu moom lan moo ko leer ba xam moom safara la jëm wala aljana la jëm kon aljana yàlla moo ko moom safara yàlla moo ko moom yàlla bind na ñi war a dugg aljana ba pare ñu war a dugg safara it bind na leen ba pare amul benn mbindeefam yàlla moo xam ne mën naa dugal nit safara aljana yi amul benn mbindeef mu fa mën a dugal safara jamono bi yàlla rek moo mën a dugal ku ko soob moo mën a mbugal ku ko soob moo mën a dugal aljana ku ko soob waaye amul mbindeef mu si man dara te yàlla bu ne faalun li ma yuridu man yàlla may jëf lu ma neex may jëf lu ma soob yow nga taxaw fii bëgg bës wala bëgg ñu xam la tax benn mbindeef di def dara nga ne ko fa dem safara nga jëm ndax yow yaay yàlla wala yow mbir yàlla yi da nga ci xam dara yow yàlla nee na maa jéggale bàkkaar yépp waaye nag yàlla nee na bàkkaar bu ma du jéggale mooy bokkaale bu ma bokkaale man yàlla du ma la jéggal waaye bàkkaar bu nekkut bokkaale yàlla daf koy jéggale te ak doomu aadama ak lu mu mën a def si bàkkaar warta taxaw ne man yàlla du ma yërëm moo tax alxuraan ne laa taqnutu min rahmatillahi bi leen xaddi maanaam si yërmande yàlla ak nu mu mën a demee loo mën a def moo xam nga njaalo moo xam nga rey nit jàpp ne toujours rek yàlla da la yërëm yàlla nag mi nga xam ne moo yor yërmandeem mos bind benn message mu jëm fii si àdduna bi ne diw day dugg safara wala day dugg aljana amul kenn ku si xam dara waaw lu tax ñuy ñaanal suñu niw yi ak suñu yaay suñu baay yi dee lu tax ñu leen di ñaanal bët bi sa yàlla yërëm leen dañoo xamagul ñun si lan lañ nekk ñoom moo tax ñu leen di ñaanal kon benn mbindeef war a taxaw ne diw safara la jëm ku dem fee safara la jëm ku dem fee safara nga jëm déedéet yow mi wax noonu moo xam nga dàq jàngal Alxuraan moo xam nga dàq wérdo moo xam ngay faani aras leeru la ba xam safara nga jëm wala aljana nga jëm aljana yàllaa ko moom safara yàllaa ko moom aljana mbindeefam yàlla la nag safara mbindeefam yàlla la yàlla moo bind aljana bind safara yaa ngi dégg kon ñooñu ñëpp tey booy jaamu yàlla sax doo jaamu yàlla ngir naa ko jaamu ngir bëgg a dégg aljanna da ngay jaamu yàlla ngir lan danaa jaamu yàlla ngir yàlla moo ma ko sant nga xam ne yow jaamu yàlla nga waaye doo jaamu yàlla ngir naa jaamu yàlla ngir bëgg a dégg aljanna naa jaamu yàlla ngir ragal safara déedéet safara mbindeef la aljana mbindeef la yaa ngi dégg waaye nit su yeggut ci yàlla day bëgg chaque jour di jël nit ñi di dugal safara te xamu ne safara mbindeef la safara day jaamu yàlla ni ngay jaamoo yàlla aljana di jaamu yàlla ni ngay jaamoo yàlla kon bàyyil nit ñi ngay dugal safara Wally Seck nit di safara ndax li mu am mu ngi koy bokk ak jaamu yàlla yi
mu ngi dem fekk ay fuqaraaw ay miskin mu leen dimbale te yàlla tax mu ngi dem si daara yi mu ngi dem maanaam si école yi mu ngi dem si ñi nga xam ne dañoo feebar di yëkkati seen alal di leen ko jox te amaana yow mi wax loolu yow mi wax noonu est-ce que yaa ngi def loolu soo ko doon def sax waroo ko wax kon bàyyil nit ñi ngay dëkk safara bàyyil nit ñi ngay bonal loolu amul benn njëriñ. sëñ Moustapha Dramé yaakaar naa dégg nga wax ji nit nag moom sëriñ nag nee na ci bokk am ñoo ci bokk yam jom moom lu baax la ci nit mënoo weer wu ne nga génn waxee nu mu la neexee ñun daal ñu daal sëñ Moustapha Wally Seck nga bàyyi ko bu fekkee da nga amul benn activité nga ñëw ñu jox la caméra bii ngay wër di filmer loolu moom maa ko yóbbante sëñ Cheikh Issa kontaan nañ loolu ci introduction bi tey dafa am mbir moo xam ne dafa sonal sénégalais yi mbir mu yéeme sénégalais yi léegi koo wax rek danaan la man sama awra dafa gàtt falaa koy tàmbalee produit yi bëri nañ waaye boobu mooy capital mooy daj dëpp gi awra yu gàtt yooyu lu koy waral te nit ñu bëri dañuy guddale ba si ak ñu gàttale luy waral loolu. waaw alhamdulilah rabbil alamin comme li nga wax sénégalais yi li leen sonal léegi bokk na si awra bu gàtt ak awra bu nooy moo leen gën a sonal fi ñu toll nii ak télé ñàkk mën a sëy normal daf leen a sonal ñii am na ñoo xam ne rab moo koy waral am na ñoo xam ne dañoo fo ba jeexal tàkk loolu waral ko si ñoom waaye comme si mën a doon si ñoom bu ñëwee fii man ma faj ko fekkee sa awra dafa gàtt soo ñëwee ma jox la loo xam ne soo ko si diwee semaine sa awra noo bëgg mu toll dina ko toll waaw. gars yi am nañ problème. am na nag naa fekk yu may dégg ñu naan yokk awra amul ku ko wax day fen fii àdduna amul lu mënta yokk da ngay gis mbër moo xam ne mbër mu ndaw la man réyul bis ñëw ñu jox ko ay produit mu naan ko yokk awraam yëpp yokk cëram yëpp yokk lu wax sa cër yi mën a yokk sa awra yi mënta yokk sa cër yi mën naa yokk lu wax sa awra yi mënta yokk wala sa awra yi dafa bokk sa cër yi soo ko mënta yokk neel mënuma ko yokk waaye xam nañu ko mën a yokk man ay yeel sax gis naa seen waaye di ko yokk maa di si yokk ba 5 centimètres man gis naa ko maa ko gis ak sama bopp. waaw ndegam sin waaye ñoo man loolu rawatina nit yàlla yi te àdduna lépp xam-xam la loo xamul la neen xaw ma ko waaye ñun dañ koy yokk ñun waaw. parce que daan nañ ko dégg fële sëñ Njasab xëy na am na ñu fa jot a dem waaye daal doy na waar daal ñu bëri man dañ ma koy jàmbat yokk awra yow nga ne si ñaata semaine nga koy yokk. une semaine ci laa ko yokk une semaine ci laa ko yokk ak ku mën a doon moo xam da nga ko juddewaale moo xam mu dab la moo xam sa sàkkar dafa nooy moo xam tey sàkkar bi mën a amatoo si benn yaakaar une semaine ma yokkal loog nga dem sa yoon. mais bu dee koo xamante ni moom wax nga ko lii sax maanaam koo xam naturellement dafa gàtt kooku mënees na kaa yokkal. koo xam naturellement dafa gàtt bu ñëwee dañ koy jox loo xam ne moom lay njëkk naan su ko naanee ba pare ñu jox ko produit ma diw ko une semaine laa mu yokk. bu fekkee ni nit ki dafa yokku maanaam mu nekk xale bu muy mel waa ji loolu moo ko dal ba muy gën a doon ndaw dëgëraloon na man daal mi ngi doon fonctionner normal mais mu dem ba si biir moom mu wàññi ko c'est-à-dire am nay feebar yu ko jàpp ba mënatul ni mu demee woon awra bi wàññeeku loolu mooy sa ko delloowaat place am. mooy sañ ko delloo boobu sax moo gën a neex a delluwaat koo xam ne awraam guddoon na wala dëgëroon na mu dem di dund ba si yàgg mu commencé di wàññeeku su boobaa mën nañ ko yokk. bu dee moo gën a neex a yokk bu dee magum 70 ans. magum 70 ans mën nañ koo yokk mun daal produit bi fexeel bu mu laal sawra rek waaye bu koy laal moom. moo nekk nii. bu koy laal mu déclassé wu. isa bi ñaata nit ñoo si war a kii. waaw mën a xaw a laal moytu ko moom boo koy laal mu déclassé loo bañ mu yokk si sa yaram lii bu mu ko laal waaye su ko laalee mu yokk nit mënu si dara. kon lii war naa mën a yokk ay ans ak yooyu. day yokk ans aussi day yokk ay wen waaye li mu gën a mën a yokk nag mooy awra moom. mais est-ce que du ko yokk am si ay effets secondaires yu ciy am. wax dëgg bi amul benn effet secondaire soo diwee une semaine bàyyi la damay bañ nga yokk mu ëpp une semaine nag bàyyi la nga seen muy mel dina ko dëgëral dina ko guddal te alhamdulilah rabbil alamin bu bañ mu yokk daal bu laal bii moom. bu fekkee ñi nga xam ne daawuñu yàgg ci sëy maanaam duñ yàgg ci kaw lal est-ce que buñ ko diwee na boole yokk ak yàgg. waaw bii aussi dalay may nga mën a yàgg si kaw lal dalay may nga mën a yàgg si kaw lal maanaam doo gaaw a daanu daal xam nga mbir moom bu dëgëree du gaaw a daanu lu dëgërul moom daanu rek. kon de miir bi bu dëgërul sax day daanu lépp lu dëgërul rek daanu gaaw a daanu rek waaw.
dëgër moom da ngay dëgër taxaw boo dëgërul gaaw daanu waaw. d'accord kon nag gars yi man su may ja su ma koo dégg man su may sëy ak sama soxna damay gaaw daanu xamal lam yor moo dëgërut ah moo dëgërut te bu dëgërut da ngay gaaw daanu kon doomu aadama nag te surtout jamono bi ñu nekk góor ñi lan moo leen mën a dimbale mooy am kàttanu sëy ku ci am jabar te mënoo sëy ak moom maanaam lu ma 10 minutes wala 15 minutes wala 20 minutes xamal ne bis na ñëw mu bàyyi la fa dem seeti keneen yaa ngi dégg. loolu dim sëy kat. waaw loolu mooy ab sëy nekku ne rek nit ki da nga koy jox mu lekk jox ko mu naan jox ko fu mu dëkk jox ko oto déedéet du loolu bu guddi jotee li war ci moom da nga ko war a def ndaxte loolu moo ko fi bàyyi su fekkee ne lekk rek la day toog kër papam ak kër yaayam waaye imagine nga indi jigéen sa biir kër man gis naa di koo xam ne 8 ans sëyut ak jabaram 8 ans sëyut ak jabaram su fekkoon ne tey mën na moom mënoon naa ñëw fii tey dangay dama lay yebal ba si moom nga dem laaj ko te man maa ko faj te ab chrétien la ma ngi dëkk fii Parcelles man maa ko faj kon sëy nekku ne nit da nga koy jox lekk jox ko naan kese nga bàyyi ko fi déedéet yeneen sëy ak seen jabar yi lu ko may buñ dañ génn bis dajeeg benn saay-saay mu sëy ak ñoom ñu bala waaw jamono ji ku ñu ko fi def sax moom bul taxaw naan daf maa war ak daf maa nangam neel damaa tële sama morom baax le rek Cheikh Issa kon pot bi moo nekk nii mais lii mooy benn traitement bi pour benn nit wala mën na ñu bëri mën nañu ko utiliser. benn bi kese waaw benn bi kese rek doy na waaw benn bi kese rek doy na si nit waaw. yow sama classe gi xam naa ne faaw ñu wut ci ñaar ba ñett ndax man damaa bëri gars yoo xamante ni maa day taali nga may ko sa waa ji vieux nekk nii moom da koy soxla bu baax gars yi gis ngeen ko mi ngi nii bu leen si kenn nax nag naan leen Cheikh Issa moo ma yónneeg ay nangam moo ma yónneeg non Cheikh Issa mi ngi nii numéro mi ngi noonu garab gaa ngi nii moo ko joxeel boppam wala mooy xool ko neex mu joxeel ko waaye bu leen kenn nax ci garab gi mais li par jour nga koy utiliser wala benn yoon wala ñaari wala ñetti yoon. déedéet semaine bi da nga koy tegle sooy tëdd da nga koy diw boo yeewoo da nga koy diw waaw ñaari yoon da nga koy diw maanaam sooy tëdd wala nga tëdd nga diw ko ba mu tooy door a tëdd soo yeewoo nga diwaat ko ba mu tooy noonu la. mais boo arrêté wul mbaa du mujjee ëpp am na ñoo xam ne ñoo ëppal de. une semaine bi kay arrêté boo arrêté wu la da nga ray sa bopp waaw wallaahi azim. macha allah ku ko weddi na ñëw essayé ko rek. kon nag gars yi affaire bi mi ngi noonu. waaw ñëw jox ko mu essayé gratuite waaye nag su paree na taxaw publiquement ne gis naa mbir mi. waaw mi ngi noonu kon nag gars yi yéen ñiy werante sëriñ si taxaw fi naan leen yokk amul bu dee ñoo tuute la ñoom nañ ñëw Cheikh Issa yokku leen parce que ñoom xam nga am ñoo xam ne ñoo yaakaar fi mu nekk Sénégal doo nga neex parce que demuñu Gambie. dëgg la am na si ñoo xam ne tey ñu ngi naan dañuy fañ ndoxu siti man gis naa di ko xam ne dafa siti bu ñuy def émission ay gants la ñuy sol. gis naa ñoo xam ne dañoo siti ba yàqu waaw barke Cheikh Ibrahima Niass ñoo xam ne dañoo siti ba yàqu te nañ dañuy faj ndoxu siti te ne ay sëriñ na ñëw ma dimbali leen waaw moo gën affaire daal méttul Cheikh Issa taalibe la waaw maam lu ñuy wax nii na bëtuuñ dañ koo xam dañ koo maîtriser ragaluñ ci dara nag ragaluñ ci ku ñu saaga ragaluñ ci dara yaa ngi dégg di ñu ñoo ko jàng ba xam ko fànn wu nekk yàlla may nañu ñu gëstu ko ba xam ko ragaluñ tirise wuñ waaw amul kenn ku ñuy ragal ku mën a génn ci internet bi loo mën a wax ñun ragaluñ la. Cheikh Issa fi may jeexale ci garab gi nga xam ne mooy ndimbal góor laa ko tuddee garab gi ku ko am sa kër gi moom sa kër mën nga faa am baat waaye soo ko amul moom bu yow lu soxla si wax rek nga ne umute yam ci tey kii est-ce que mën nañu xam ci produit yi lan lañ ko defaree ay xob la wala am na alxuraan ah. damay obligé ñàkk koo wax waaye soo ko waxee gars yi dañuy dem wuti ko te nañ koy wutee du noonu. mais amul affaire tubaab ak yooyu noonu. amul fii amul benn affaire tubaab li nga fi gis nii lépp naturellement la lépp naturellement juróom ñaari maanaam gàncax ñu ngi si yoo xam ne dañ ko ci boole yaa ngi dégg ak karité xam nga karité moom xam nañ ko yaa ngi dégg ak li nga xam ne mooy yeneen affaire yoo xam ne dañ ko ciy def sirop bi ak la ñuy bind boole ko ci loolu nag duñ ko wax nag suñ ko waxee gars yi dañ koy pirate defee ko ñoo xam ne du leen arrangé waaye comme si jaral boo ñëwee ba ci man ma wax la ni ñu koy defee waaw. mais am na gars yi soo leen ko waxee sax du tax ñu respecté ko gis naa fi beneen pot bu ndaw bii de foo fekk lu ndaw moom daraan bëri solo. waaw lu ndaw lii nga gis nag léegi dama bëgg maam jigéen ñi jaratu ñuy dem si sëriñ si naa noobal ma sama jëkkër rek jubale la ma sama jëkkër jaratu ko
bii soo ko xasee ba am moom bii nii chaque jour boo waree seeg sa jëkkër na nga ko diw sa kanam seeg moom incha allah da ngeen déggoo da ngeen neexoo te lu mu am incha allah dana la ci boole yaa ngi dégg te coow dootu amati jotul ngeen dem si seen ji dafay xaar ñu naan la génnee sarax bi génne lii defal lii sulal lii amatu ko jaratu ko na ngeen jël lii rek lii kese di ko def sa awra sa kanam ndax lii siru la boo xam ne siru bu yéeme la nekkul loo xam ne luy lor la du la lor du lor sa jëkkër te da ngeen nekk si jàmm ak salaam kon da ngeen jaratu ngeen dem si benn sëriñ di ko fay xaalis nan ko nobal ma ak tasxiiral ma jaratu ko di leen jël pomade bi rek doy na sëkk. Cheikh Issa ñu ngi lay jaajëfal bu baax tey nag ñu am fii ba tey ci saabu yi soo leen gisee yi produit mooy am na ñoo xam ne xëy na sangoo saafara da leen të ñii mënuñoo takk téere sama classe gii ñii jaaro yi gars yi takk bu ñu ko takkee ñu ne ko saa waay léegi daa dugg si sëriñ si ñu jël ko defal leen ko ay saabu ba leen xëy di ko sangoo juum ma de xanaa. waaw comme ni nga ko waxee noonu la demee saabu yi ñun ñoo ko defar ndax ñun ku ñu gis xam ne dañuy yëngatu si wàllu sunguf lu bëree bëri waaye sunguf moo tax ñu jiyee ko fi dem ba Mali gëstu ko ñëwaat fii dem nañ Mali dem nañ Guinée Bissau yaa ngi dégg ak si yeneen dëkk yu fasanti ko léegi nag saabu bu xonq bii nga gis yaa ngi dégg ñoo ngi ko defaree juróom-ñaari garab yoo xam ne seen ren ak seeni xas yëpp dafay xonq moom lañ jël defar ko si saabu bi léegi nag jaratu ñuy jox kenn ay këyit an ko demee nga xooj ko sangoo ko ndax nit ñi fu ñuy sangoo alxuraan ji en général sobe lay doon te alxuraan kenn waru koo sangoo si sobe léegi nag ñuy obligé jël xam-xam yooyu def ko ay saabu nit ñi di ko sangoo tey dafay xëpp normal dafay xëpp bu baax te bii boo ko sangoowee maam liggéey bu mu fekk sa yaram bi daf koy dindi moo xam liggéey bi lu mu yàgg daf koy dindi sa yaram bu diisee sangoo ko boo koy sangoo si sensé da ngay wér yaa ngi dégg su fekkee nga gis tan sangoo si sensé léegi da ngay jug même boo feebaree sax boo ko sangoo da ngay jug dem sa yoon yaa ngi dégg su fekkee dañ daa sëf wala ñu takk la wala ñu kànnaar la yaa ngi dégg wala ñu lu mu mën a doon rek ñu def la ko wala ñu njabar la boo ko sangoo si sensé dafay dañ léegi nag boo ko sangoo bu la neexee nga tegale ko ba ma juróom-ñaari fan boo neexee boo sangoo benn yoon nga denc saabu bi mën naa yàgg soo si amee benn mën nga si jëndal sa njaboot yi ñoom ñëpp benn ñu bokk di ko sangoo soo gisee lu leen jaaxal seen yaram nga sangu leen ci te aussi maam boo ko sangoo ku la liggéey day dee wala mu yàqu moom saabu bi kon bokkul ak saabu yi ngeen gis ni déedéet bi saabu la boo xam man maa ko defar nag jéyeekul fii maam jéyeekul fii Sénégal déedéet kon ngeen xàmmee ko bëgg kenn pirate man rek maa ko fi defar nag waaw mu am si beneen boo xam ne pot yi dafa mel ni ñoo tolloo waaye couleur yi ñoo bokkul am na bu weex bi xanaa weex moom si jàmm lay dox. waaw bu weex bi moom alhamdulilah comme nit ñi Sénégal léegi rab daf leen a sonal ak li nga xam ne mooy ngelaw ak affaire jinne yeeg yu demee noonu moo tax ñu liggéey saabu bi ba tey juróom-ñaari reen yoo xam ne bokkuñu ak juróom-ñaari garab yoo xam ne bokkuñu seen reen yi ak seen xob yi moom lañ jël defaree ko saabu bi koo xam ne dafa am rab moo xam jigéen la moo xam góor la boo guddi boo tëddee doo mën a nelaw sa yaram day diis ngay jàllal bi ko ba bët set wala ngay gént ay gént yu doy waar saabu bi moom ngay sangoo soo ko sangoowee benn yoon incha allah dana tàggu yow léegi nag boo sangoo ba pare nga denc ko ba ëllëgee nga sangoo waat heure bu la neexee nga sangoo ko kon jaratu ngay dem si benn sëriñ ñaan la rayal xar mu weex weeg rayal bëy rayal nag jaratu ko lii rek ngay sangoo dem sa yoon yaa ngi dégg kon maanaam li jafe woon dañ ko jël tey yombal ko doomu aadama yëpp ñu mën ko am te lii seerul mbir mi yomb la waaw. te njaboot gépp mën na boo ci amee benn njaboot gépp mën nañu ko utiliser. boo ci amee benn waaye par ñaari nit rek ñoo ko mën a bokk. par ñaari nit rek ñoo ko mën a bokk. même bu njëkk bi ñaar ko mën a bokk. ñaari nit rek ñoo ko mën a bokk. saabu la yu doy waar. bu verte bi. waaw bu verte bi nag classe ak góore gi ñoom yii lañ gën a bëgg ñoom ñi nga xam ne dañuy dox si wàllu soo bis bi affaire bayre comme boo bëggee bayre wala nga bëgg ubbeeku wala foo dem. Macky Sall it arrangé na ko yi Macky Sall it ne gars yi song nañ ko de étudiants yi fii chauffeurs yi fii. may moom Macky moom su ñëwoon dama koy may moom bu si bëggee 50 ma may ko suñ président bu baax la Macky moom bu ko bëggee woon dama ko si may 50 moom mu dëgg Sonko waaw même Sonko sax bu si bëggee ma may ko si ñoom ñëpp ko si bëgg ma may la ci. instant bi Macky mu ëpp problème Sonko. waaw Sonko nag bu bëggee ma may ko moom yaa ngi dégg waaye Sonko moom bu xonq bi laa koy jox bu xonq bi laa koy jox léegi Macky mën naa ko jox bu verte bi ndegam moom problème yi bëri na coow yi bëri na boo ko sangoo gars yi dana neexaat gars yëpp saabu la bu doy waar. dafa ànd ak bayre en même temps.
bii dafa ànd ak bayre boo xam ne dafa jéggi dayoo ku amul kaaraange sax waroo ko sango waaw boo ko sango jigéen ñi dañ la topp fekkee góor nga su fekkee jigéen nga góor ñëpp dañ lay topp yaa ngi dégg te boo ko weddee boo xëyee sangoo ko nga génn boo xëyee rek sangoo ko da ngay neex nit ñi da ngay saf nit ñi te aussi da ngay ubbeeku sa mbir yëpp ay yomb. Sidi Diop waaw. juróom-ñaari garab yu bokkul moom lañ ci def ak seen reen ak seeni xob moom lañ ko defaree kon saabu yi nekkul saabu n'importe quel du ay saabu caaxaan tëbuñu rek di defar ay saabu déedéet waaye nag tey ñu dañuy jël beneen affaire defar ko pour dimbalee ko jaamu yàlla yi yaa ngi dégg kon nañ naka ñëpp xàmmee xam ne mbir mu bees teq la. teewul mënees na ko sangoo ci biir toilette. mën nga ko sangoo si biir toilette xam nga tey boo bindee alxuraan def si sunguf jox ko gars yi dañuy dem di ko sangoo ci duus yeeg yu demee noonu te xam nga duusi Dakar yi maanaam seen foos yëpp ñoo bokk su fekkoon yeneen duus yi la sax ngay gis foos yi dañ koy ber waaye fii moom Dakar seen duus yëpp seen foos yëpp ñoo bokk yaa ngi def alxuraan ëpp na di ko def si duus boo doon nañu defar si lii tey pour dimbalee ko jaamu yàlla yëpp ndegam ñun Sénégal lañ dëkk ku si bëgg rek mën ngaa woote ñu jox la ci. kon nag gars yi gis ngeen ko saabu yaa ngi noonu Sidi Diop fexe ci am moo gën weer bu nekk rek nga ne Wally Seck yàq sama concert bi ni muy def bay yàq say concert def ay concert am yow dee ko def parce que Wally toogul kat. waaye nag Wally jàmbaar ay ñoo ñëpp ay jàmbaar lañ quoi. ay gars yi dañoo war a fagaru nag. waaw ñoo ñëpp ay jàmbaar lañ nañ leen ñaanal ñoom ñëpp rek yàlla defal leen jàmm daal ndegam Sénégal ñoo ko bokk ñoo ko moom nañ fi ñaan jàmm rek ñoom ñëpp kenn ku si nekk wàll wi nga nekk ñaan yàlla yokk la rek zahiran wa baatinan waaw. sëñ Cheikh Issa ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax fi ma koy jeexale rek mooy année bi mi ngi jeex macha allah rabbi tey jii je pense tey jii mooy le 17 ci àjjuma bi année bi bëri woon ay xew-xew yi ci am yoo xam ne sëriñ si def nañ ko Kounkandé jaar fii wax fi loo xam ne mari di taali fen yoo xam ne vraiment kenn moom at mi yaakaar naa moom mooy meilleur menteur ci Sénégal gi keneen ak keneen même chose sëriñ bi fa nga yëmbal gi nga dëkk am na sëriñ bu fi jàppoon ay doomam di leen def fi saay-saay sëriñ jàpp na fi jàmm gën benn xale bu jigéen ray ko léegi lan mooy problème mu sëriñ si ba ñoom lu ñëw rek ña nga ca. waaw alhamdulilahi rabil alamina ñu ngi sant yàlla bu baax damay wax toujours rek doomu aadama li muy woote rek naka gëm gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee moom moo njëkk gëm te yàlla def na ko amana rasulu bi ma unsila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi yonent bi maam moo njëkk gëm boppam ba pare nit ñi door ko mën a gëm kon daxawaam bi su fekkee ba mu koy wootee gëmul boppam nit ñi duñ ko mën a gëm duñ ko mën a wutal si kon képp ku ne man ab sëriñ la seexuma rabbi la al mu rabbi mooy koo xam ne dafa pare ci boppam ñu pare ci boppam ñu pare ci moom ba pare moom mu pare ci boppam mën a defar ay nit mën a yar ay nit defar ay ruu tàggat ay doomu aadama insaanan kaamilan ay koo xam ne yow pare guñ si yow it pare goo sa bopp nga bëgg a dajale ay taalibe teg suut si ay luuxur da ngay dëkk def ay njombe ray ay nit tëddee ay xale yooyu rek si ngay dëkk ak sàcc ak fen ak tiriyan yaa ngi dégg kon loolu nañ ko bàyyi lu ma bëggoon daal ñu xëy benn jour ñu dajale sëriñ sëpp Sénégal ñu dajale leen ci stade bi kenn ku leen ñu examen la kenn ku si nekk ñu laaj loo man nga ne nangam laa mën ñu la defal léegi yaa ngi dégg souvent dañ ci gis sëriñ boo xam ne moo gën a rëy kaala te fekk xaatim mu salaas sax mënu ko bind xanaa kay loolu boo nekkee sëriñ loo tuuti war ngaa mën a dagg xaatim mu salaas moo salaas yi nga xam ne awalan moo jiitu si xaatim war nga ko mën a dagg man ba fii gis naa ñoo xam ne tey mënuñoo dagg mu salaas mënuñ ko dugal te mu salaas nga def mu rabban mu xamas mu saddas mu saban yaa ngi dégg ba alfu buyut da nga ko war a xam léegi soo ko xamul mënoo ñaanal kenn yaa ngi dégg soo ko xamul mënoo ñaanal kenn xel mu nujum war nga ko xam am na ñoo xam ne jànguñu xel mu nujum am na ñoo xam ne mënuñoo isaab sax seen turu ñoom ba mën a isaab turu jàmbur man gis naa ñoo xam ne tey sama vocal soo ko jëloon nit da leen woo bare mu woo ma ne isaabal ma turu jàmbur turu diw yow léegi kooku boo ko joxee sa xaalis yaay perte ñaati nit tey ñoo yëkkati seen alal jox ko ay sëriñ si lekk ko ñu perte yaa ngi dégg nekk bu Europe dajale xaalis samay kayit mu lekk xaalis bi te dootoo ko déggati du la yónnee ñaan soo ko woowee du la jot doo ko jot loolu jaadu na kooku lan la sàcc la wala arnaqueur la moom sàcc la waaye nag sàcc bi dafa jël maanaam di ñaan bukki bu sàngoo deru bëy xam nga bukki bu sàngoo deru bëy
day jël deru béy laxasoo ko boo gisee nga fa ne béy la fekk bukki la bu lay jàkk ngay dee. dafa bëri ñoo xam ne tey dañoo ñëw dugg si métier sëriñ te ne ñu ne ay sëriñ lañ fekk nekkuñ ay sëriñ waaye boo leen gisee da nga naan ñii ay sëriñ lañ nga jëkk si sa xaalis jox leen après ñu nax la lekk sa xaalis léegi nag ñu dem a dem ba tey ku taxaw wax rek ñu ne sëriñ yëpp a yem ñëpp mënuñoo yem. tappalekat yi ñoo fi nekk di tappale ñuy wax dëgg ñoo ngi fi nekk di def dëgg di wax dëgg tappalekat nag xam nañ seen bopp yéen jot na ngeen xam ñan ñooy tappalekat yi bu la leera ne kii ab tappalekat la boo ko jox sa xaalis yaa ngi dégg kuñ fi nax lekk sa xaalis yaa ko tey ndax ñuy def dëgg ñoo ngi fi ñuy wax dëgg ñoo ngi fi tappalekat yi nag xam nañ seen bopp sëriñ yi tappale xam nañ seen bopp ñi nga xam ne dañuy changé seen numéro chaque jour bu ñu leen la wooyee duñ nangoo jël di jox ay nit naan wuyul ba xam kan la. boo demee seen kër yi doo dugg de ay garde corps lañ teg si buntu bi ay mbër lañ jël si njub nit bu nekkee si njub jarul mu wut gardien njub ku si nekk jarul wut gardien yàlla suñu borom moom moo lay aar wala yàq si ma ko mel naa si lu ko tax a jóg yonent bi avant muy wàcc am na ñu ko daan garde keroog ba ndigal ñëwee yàlla daf na ko déedéet bu la kenn garde te wala yàq si ma ko mel naa si yàlla nee na maa lay musal si nit ñi yaa ngi dégg kon nag su fekkee li nga nekk dëgg la te wér na mu leer la naññ ne yow am nga sir am nga baatin jarul nga wut gardien ñay leer rek nit boo nekkee si dëkk doo ragal waaye koo gis muy tëju ñu naan tëju nag fot na boo ko woowee doo ko jot ak nangam tey mu ngi dëkk fi soo mu ngi dëkk fi dafa jubut ndax nit su jubut du toog benn place waaw kon nañ bàyyi fen yi nañ bàyyi tappale yi dañ te ñu jàppante te yàlla tax man loolu laa xam. Cheikh Issa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la gërëm tey moom jël nañ sa temps bi di la ci gërëm bu baax a baax di la ndokkeel ci at mu bees mi yàlla defal ñu nekk atub jàmm dàq 2021 bi ñu génn bi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a génn bokk vraiment réew mi yàlla gën fee dolli xéewal sëriñ si yi nga xam ne dañuy jaamu yàlla di liggéey ñuy gën a fës yenn sëriñ yi def takku suuf Gàmbi xam nañ seen bopp ñooñu xam naa ne le 5 janvier laay génne sëriñ bi nga xam ne moo def takku suuf Gàmbi dinaa génne photo ak photo soxna si Cheikh Issa la nga ñaanal xale yu jigéen ñi 2022 surtout ñi nga xam ne célibataire yi classe Mame Diarra Gueye gi bu ko fee yàlla may leen borom kër balaa 2022 bi jeex. ñoo ngi ñaan yàlla def jàmm Sénégal ñoo ngi ñaan maanaam yàlla ubbi bunti xéwal yi yàlla ubbi bunti wërsëg yi ñoo ngi ñaan yàlla góor ñi nga xam ne ñoo bëgg jabar yàlla na yàlla may leen jabar soxna yu baax jigéen ñi nga xam ne ñoo bëgg jëkkër yi yàlla na yàlla may leen jëkkër yu baax yu leen mën a yore te ngeen bañ a dajeek dóorkat mën naa wut oto de àbb oto yaa ngi dégg ut benn 200 000 wala 500 000 def ko si poosam ñëw di la gondi ànd yow restaurant te fekk la mu yore yëpp moomu ci dara na gars yi léegi dañuy luye oto bu la neex la ñuy luye ñëw gaare si kër kon nañu moytu ndiku bu baax yéen jigéen ñi xam nga jigéen na ndeysaan bopp bi daa oyof lu ko nax dafa yomb naxaatikat yi ñoo ngi fi guddeeg bëccëg di leen nax yàlla yàlla musal leen si naxaatikat yi yàlla yàlla musal leen Sénégal gi ñoo ko bokk yàlla na fi yàlla def jàmm xay yu fi am ak yu fi nar a xam yëpp yàlla na si yàlla def ndox mu sedd si barkeb kulama awqadu naran li harbi atfa alaaw képp ku fi nar a taal aw xay yàlla na këpp sa kaw ak ku mën a doon xam Sénégal la képp ku fi yéenu nit ñi jàmm yàlla boo nekk si jàmm